ndongo li ñuy wax Mbaye Mbengue la seen mbokk moo def marché yi jëmee ko ci Serigne Abdoul Akram Mbacké Mourid Sadikh ba Serigne Abdoul Akram ibnu Serigne Afia ibnu Maam Mor Anta Sali Mbacké di rekki ku tedd ki Serigne Afia di rekki ku tedd ki Cheikhul Khadim Serigne Abdoul Akram di ku baax moom la ngi ay way ci moom kon bismillah ma ñaan ci yàlla mi dogal mu may ma xel mu rafet ba way fi dëgg mbër ma ñaan ci yàlla mi dogal mu may ma xel mu rafet ba way fi dëgg mbër ma man seeti naa sang bu baax mu wax ma kem la mu xam ma way ka xëy yëngal ma murid ba saadix ba borom dëggal ga doomi imam ku ñëpp xam sellam ga kenn réerewul jàmbaar jambay di daajal mbiram lu siiw la Bamba moo ko waajal kay doomi say ko xaafi rakki Bamba laa bëgg a way ngir defarok Cheikh Bamba bàkkul te way yow mi satoo ca kokki seen tedd ngaa ngi way ba tey fam bokki suñu Abdoul Akram Mourid Sadikh ba la kenn dabul ci jikko ak kaamil ba njaarim la feeñe woon ñëwuk sëriñ ba ci weer wu tedd mooy rajab di bis ba bu dee atum jullit yanaa ko jiital muy xaama jël sasin bu leen ko dandal muy jiin nga teg calaam te siin sa day waw ñaareelu siin sa ñetti tomb dem kaw njaarim la woon kasu rajab di bis bam ganee ku baax ki daa àndaaleeg teddam bu dee atum tubaab bi andi naa ko ku teewlu way wi wax nga dégg naa ko 1900 nga teg ca 15 kuy topp taarix la jël man sang bi laa sopp njaarim la feeñe Bamba joxe tur wa ñëpp di yem ngir tedd ngay turam wa fam feeñe woon buur yàlla def ca barke kër alxuraan la kenn di sikki saksa muy daaree kaamil ca suufi njurbel foofa la woon barkem ba xëy na tëf dal maam soxna farmataay ka meññi waaja muy kunu waaja lit mu xëy di waaja Seexul Xadim sëñ Bamba nee na woon ko boo mokkalee la des ca ma warlul ko lii waraloon na sang bi daa wax naa Seexul Xadim man xabdu day gërëm naa li mu waxoon ne moo ko warlu mat na lu ma sa wax lépp a ngi tey leeral na aalim bu mag la jàngi woon bëggee jël ci fànn yëpp muy liggéey di dundal ngir jàngi woon na alxuraan ca njàmbur mokkal ko lool dellu si def ab jàmbur jàmbaar ji sëñ Yaaqoo bëggee quraanu jàngalekat ba moo rafet quraanu sëñ Moodu dem jàmbaar ja moo ko jàngal xam-xam bu sell jël si Bamba sottal ku ñu waajaloon ci xam-xam ak tarbiya taxoon mbayam lu ñor mu def xaddiya ku toppe woon la Sayxu Moodu mag ja ñoo bokk soxna farmataay seen ndey ja mësul di xool bëtum magel magam ya ay sëriñam la leen defoon mbokkam ya nan jàppe woon magam ja Sayxu Xaasim la kenn gisul ku wër ko doo ci am lim sëñ Abdoulaye Mbacké Mourid Sadikh ba mooy xaritam ci defaruk Cheikh Bamba umpante wuñ ci lenn nit xarit ba sëñ Abdoulaye tudde na dem soppem ba ñam bokkalit sëñ Xaafi ñoo gërëm ko magam rakam ya ñëpp ñoo nawloo ko kum jamonool yeemoon na taalubeem ga duy wax jëfam jëmoo fasal njàmbaar ga fulla mi tam ña xam ko ñoo ne fayda maraw liggéey du xaar te kii wa kayda kum jamonool yeemoon na xaddiyaam ja nam daata ko mu daa ko xeeb jàmbaar ja murid la muslim la te moom muhsin la fóori la sanc nay bërëb yarkat la Tuubaa murid sancam ba tool ba rëy na kum jamonool yéem nga ko lii de wér na ku tawe woon te teey ku néewi kaddu ku boote woon la mbir mu ñëw mu gàddu ku fonk wala rek daa ko dundal xoolul ko am way ñàkk yaa koy wettal ku nooy lewet te wex ca biir ku sambu te bëgg nit ku way ku way du jëf di làmbu sëñ Abdoul Akram ku nooy lek cig wet lewet xajoo ku yaatu woon la ciw nit feqategoo sari xale lay xàqam ya doo jot wexam du bëgg ku mooy mbeddam ya nii la meloon ci taalibeem bu dëggal ki yàlla rek Moustapha lañ tànnal jàngale nag taalibe fan ni yëpp ci nangu jëf ndigal lu ñëw raw fopp topp magam ya lum liggéey di leen jox masula bëgg mbaa mu def lu dul dox sëñ Moodu Farmataay magam ju baax ja sëñ Abdu mi tudd na doon jàmbaar ja nii lu ko raw la toppe woon sëñ Xaasim noppal ko tey liggéey di aw ñaqam sang yu baax yi tagg nañ jikkoom ya ngir taalibeem gu fës ca biir mbokkam ya Tuubaa murit njabootu Bamba gépp ñëw na fa ngir cofeel ci moom ak soppu cofeel gu rëy la dund ak baayam ba jige ko lool moo nu xamal taarix ba sëñ Xaafi lii mu dund ak Cheikh Bamba leeral nga lépp yow Mourid Sadikh ba sëñ Abdoul Akram Mourid Sadikh ba roy leen jikkoom ya moo yaroo ci Bamba woyof ga nii mu wàcce woon jëmmam ja doyloo ko muñ la sàmme woon diinam ja wàcc nga Mbakke yal na yàlla fay la wan la mbégam nu xam ne moo gërëm la sëñ Abdoul Akram sa baay bu baax ba defar na mbar mu ñëpp xam ci Bamba sëñ Abdou Mbacké la Karam jàmbaar ja Cheikh Moustapha yokku na tey daaram ja sëñ Moustapha la Karam ma ne sëñ Abdou Mbacké la Karam jàmbaar ja sëñ Moustapha yokku na tey daaram ja kenn réewul Cheikh Moustapha la Karam may xalifa sëñ Abdou Mbacké la Karam sëñ Xaafi Mbacké sët ba ñëpp xam ko ngir jëfi gaynde Moustapha way leen ko Cheikh Moustapha mu sayqu Abdou la Karam jëfam ci diine sant war ak a gërëm sa baay bu baax ba lu mu ba woon ci benn parce que fa tax yokku nga yaa di kenn
ci ak dundam la baay ba ñibbi Tuuba bàyyi la xaafe waajaloon na booba la tax sa baay bu baax ba jox la aafe sa jëfa tax nuy dama daa kamaafe la tax sa baay bu baax ba jox la xaafe sa jëfa tax nuy dama daa kamaafe Cheikh Moustapha al Akram Sadikh ba yokk nga wàññi woo mbirum yoneen ba xaafe dëkkub sa maam ja yaatalaan nga loo ciy sa kër ya suuf sa dundalaan nga def fa jumaa ju taaru neex a toppe yàlla ndawam la Moustapha di soppe andi kura ci xaafe ñoddi ndox ma dindi nga coonay wëggi teen jaaraama andi kura ci xaafe ñoddi ndox ma dindi nga coonay wëggi teen jaaraama doo yoon wu kenn di jaar ba yab sëriñ si bu dee liggéey ñëwoo ca kër séeréer si subu sal akram doo yoon wu kenn di jaar ba yab sëriñ si bu dee liggéey ñëwoo ci kër séeréer si xel kom bu dee jëmmu na ñëw dëggal ma Touba murit wa xaafe ñëw noppal ma xel kom ju njëkk jë ba fii nu toll Baay Fal nga def jiitanu fu mu fi toll Cheikh Moustapha jaajëfe gaa yi Bamba laq nga yow mi am ngërëm ci Bamba kon sant war te ñaan njaboot gi aaru na ñëpp mucc set ci ay bakkaaru kon sant war te ñaan njaboot gi aaru na ñëpp mucc set ci ay bakkaaru Cheikh Moustapha na jiiti leen lu yàgg te yàlla may kolum joxoñ mu dagg Cheikh Moustapha na jiiti leen lu yàgg te yàlla may kolum joxoñ mu dagg amina amina wa sallallahu ala nabiyina wa man walahu amina amina wa sallallahu